tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ni safoo site internet di Buzz MTV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne di fi mën di taataane xibaar yi li ci gën a fës nag dañu koy doreek tabaski 2025 tukki nemmeeku bi nga xamante ne rek secrétaire d'État docteur Alpha Ba daal dina koy def nag ngir dalal xel bu baax askan wi nag dinañ daal lu ëpp 80 000 xar ñu ngi koy xaarandi ca diwaan bu Mali nag lay jógee ko jot nañ ko enregistré ci suñu frontière bu ko defee rek kenn ku ci nekk nag di nga mën a am xar ci njëkk bi nga mën a am mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal nañu koy fësal. ba tey ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañuy àdduna wax ci gouvernement bu Sénégal mi nga xamante ne rek ma ngay waajal réforme yu am solo ci secteur hydrocarbure lépp nag ci transparence la ko teg ak bonne gouvernance moom ministre de l'énergie nag daal nay def annonce bu nu mel foofa ca assemblée nationale ginnaaw nag bi mu ne daal fas yéene nañoo dugg rek ci étape bu am solo mu nekk nag nouvelle loi bu yees boo xamante ne rek dinañu mën a xam revenu pétrolier yi nga xamante ne rek moom la ñu jot adopté nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal nañu koy fësal ba tey nag ci wàllum xibaar lii di dialogue national ki nga xamante ne moom mooy Talla Sylla nekk leader parti jëf jël moom nag ma ngay sàkku rek ci Macky Sall mu daal di jéem a bokk nag ñëpp nañu bokkee ci boobule dialogue national mu ngay sàkku nag ci Macky Sall mu daal di wax ak parti bi di APR ñu dem nag ci boobule dialogue nga xamante ne rek daañu ko amal ni ki ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai ci atum 2025 ci naka noonu nag ma ngay daal di sàkku rek ñu honoré bu baax héritage démocratie bi nga xamante ne rek jot na ci participer ci jàmm di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Talla Sylla daal dina koy yëkkati ne na nag boobule dialogue nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu am solo la kon nag nañu bàyyi xaajale ak li nga xamante ne rek moom la ñuy def te dooleel bu baax nag stabilité suñu réew di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Talla Sylla daal dina koy yëkkati ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di addu rek wax ci division spéciale bu cybersécurité ki nga xamante ne moom mooy Omar Sow daal nañu koy placé garde à vue moom Omar Sow nag daal nañu koy placé waat garde à vue bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek suñu nattangooy Seneweb ñoom ñoo ko daal di rek biral mu nekk xibaar yoo xamante ne rek ne nañu daal ki fi nekkoon ancien conseil spécial bu président de la république ci nguuru ak Macky Sall daal nañ koy placé garde à vue ci guddi gi nag bi ñu ko dégloo ba noppi foofu ca division spéciale bu cybersécurité moom mi nga xamante ne rek responsable politique bu yëmbal la jamono ji daal mi ngi ci guddi gu bët setagul wala sax mën nañu wax ne rek mi ngi ci ak guuta ginnaaw nag biñ na fanaan na guddeem gu njëkk ci bërëb bu commissariat arrondissement bu plateau mu nekk xibaar bi nga xamante ne daal nañu koy am moom nag la ñu koy daal di toppee mooy dafa fësal ay xibaar yoo xamante ne rek ne nañu daal dara du ca dëgg bu changement amul nag ki nga xamante ne rek moom mu nekk président mouvement aussi fas yéene nañu ko déféré ni ki altine ci kanamu tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru ñu fàtt leen rek kii di Omar Sow moom ci jëmi boppam rek dafa daal di Omar Sow nag lañ koy daal di toppee rek moo di joxe ay xibaar yoo xamante ne rek ne nañu daal dara wóoru ca ñu fàtt leen moom si jëmi boppam rek dafa daal di accusé woon nag gouvernement bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci mbirum ki nga xamante ne rek moom mooy Ismaïla Madior Fall ci naka noonu dafa daal di jiiñ rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi que ne ñoom ñooñu nag dañoo taxaw rek ngir liquider opposition bi rawatina nag ñi nga xamante ne rek ay maire lañu ci seen gox di kat yi nga xamante ne rek moom lay yëkkati woon. ba tey ci wàllum xibaar bu ñuy jógee foofu dañuy wax rek ci division fausse nouvelle ak wàllum sos nag parti Pastef daat nay porter plainte jëmale ko rek ci monsieur Babacar Gaye ak monsieur Babacar Dione ginnaaw nag biñ ne ñoom ñooñu dañoo fësal ay xibaar yoo xamante ne daal dara amul ca Pastef ci jëme boppam rek daat nay def ab plainte jëmale ko ci monsieur Babacar Gaye ak Babacar Dione mi nga xamante ne rek dañoo fësal ay xibaar yoo xamante ne nañu nag du dëgg parti Pastef boobule plainte nag daal dina koy déposé waaye nag ci parti politique am la ko déposé jëmale ko rek ci ñooñ politique yi di Babacar Gaye Babacar Dione mi nga xamante ne dañoo fasal ay xibaar yoo xamante ne rek nañu daal ay sos la ci naka noonu nag kii di Ayib Daffé mi nekk secrétaire général bu adjoint parti Pastef doon président groupe parlementaire bu Pastef moom ci jëmi boppam rek moom mu daal di xamle boobulee xibaar parti Pastef jarale ko ci seen avocat di maître Bamba Cissé daat nañuy bind ab plainte nag jagleel ko monsieur Babacar Gaye ak Babacar Dione
mi nga xamante ne nañ dañoo fasal ay xibaar yoo xamante ne rek dara du ca dëgg ginnaaw bu ñu accusé publiquement parti Pastef que ne lu jóg njaak ñoom ñooy njaak ndaxte nag ñi faatu ñëpp ci ñoom la ñu faatoo acte yi nga xamante ne rek gis nañ ko mu nekk acte de barbarie ci seen xeex nag la daal di woon xew mu nekk nag xeex boo xamante ne rek dafa ñeeloon ab manifestation bi doon am ci kii 2021 jàpp 2024 nekk xibaar bi nga xamante ne daal dina koy bind nag ci compte Twitter am Pastef ginnaaw bu mu déggee nag boobule kàddu rek la pare pour ragg aw deram ci naka noonu nag la leen yóbboo fa mbaxana doone benn ci accusation yi nga xamante ne rek daal nañ koy jël teg ko seen ndodd ñoom ñooñu nag ñu gis ne rek yooyu de tuuma dara du ca dëgg ba tey ci wàllum xibaar ñu jógee ko foofu dañuy wax rek ci borom ñaari tur yi kii di Abdou Karim Gueye nag dafa daal di dox état mala sax tegal état lu métti la ko daal di tegal moom Abdou Karim Gueye nag jamono ji dafa daal di lancé rek li nga xamante ne rek moom mooy ab ultimatum jëmale ko nag ci nguuru ko Sénégal ngir nag ñu criminaliser bu baax wàllum góor jigéen moom Abdou Karim Gueye ma ngay sàkku rek ci nguur gi nag mu daal di jël ay matukaayam ñu gën koo xam ci turu Karim Xurum Xaax daal di nay lancé ab ultimatum jëmale ko nag ci nguur gi ne na daal fii ak juróom benn weer nag nañu daal di criminaliser li nga xamante ne rek moom mooy wàllum góor jigéen ci nag du ne nag ma ngi cay dankaafu rek nguuru ko Sénégal ne nag bu yëf yi amul daal parewul benn yoon pour toog di leen seetaan waaye dinañ mobiliser rek askanu Sénégal ci seen jëmm bopp nag ñu daal di wutali diwaan bu palais bu fekkee ne rek jëlul responsabilité fii ak juróom benn weer dinañu marche ba ca palais ba xam ne nag réew bi di Sénégal askan wi ñoom ñoo ko daal di moon kon lépp loo xamante ne rek dafay yàq seen diine wala mu yàq seen valeur nag parewuñ benn yoon pour seetaan ko di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Abdou Karim Gueye daal dina koy déclaré ba tey nag ci boobu les manifestations nag la ñuy daal di desandi ginnaaw marche pacifique bi nga xamante ne moom la ñu woote woon nag niki démb ñu daal di leen kon may foofa ca place de l'Obélisque ki nga xamante ne rek mooy Abdou Karim Gueye daal dina yëkkati kàddoom jagleel ko coalition wala sax mouvement conservatrice ak religieux ànd sàmm sa jikko mu nekk nag rôle bu am solo bi nga xamante ne rek ñii di fondateurs yi daat nañu ko fay joué ne na moom si jëmee boppam rek moom moo créé boobule mouvement ci atum 2014 ci turam waaye nag ngir xeex rek li nga xamante ne moom mooy wàllum góor jigéen ne nag ca boobule jamono nag nekkul woon Macky Sall la amal problème wala Ousmane Sonko waaye nag seen xeex daal mooy jëlee fi góor jigéen ci réew bi di Sénégal moom si jëmee boppam rek daal dinay wax ne rek reetaan da koy daal di jàpp bu fekkee ne ñenn ñi dañoo daal di gis ne rek moom moomu dafa daal di pare pour jël ab position jëmale ko nag ci ancien partenaire am rawatina kaddu yi nga xamante ne rek imam Babacar Sylla daal dina koy yëkkati mu nekk ku ñu ràññee lool nag ci bopp mouvement boobu di ànd sàmm sa jikko mi dëggal ne moom si jëmmi boppam rek mënta am nag information bi lu tukkee ci boobu les manifestations ne na yëfi daal métti na ko ndax moom si jëmmi boppam rek moom moo ko daal di contacter daal di ko koy xamal te moom si jëmmi boppam rek yëgaloon ne ko ne boobule manifestation dina am ba mu desee juróomi fan ci propre groupe WhatsApp bi nga xamante ne rek moom lañ créé information bi tamit jàllale nañ ko fa kii di Abdou Karim Gueye nag daat nay dëggal position bu am solo bi nga xamante ne daat na koy jël nag ci boobule xeex ne na ñoom ñooñu nag réforme bi nga xamante ne daal moom lañu daal di jël moo di ñu daal di voté nag boobule loi daal di xeex wàllum góor jigéen bu ko defee nag ñu daal di koy criminaliser ci nu mu gën a gaawee mu nekk ligne rouge boo xamante ne rek ne nañ daal xalaatuñu ko jéggi benn yoon ndaxte nag yëfi daal mu ngi woote rek ak booloo doon benn bu ko defee nag ñu daal di néewal doole képp koo xamante ne rek da nga bëgg a jël yëfi nag politique ko ne na ñoom ñooñu duñu bàyyi benn yoon lekk ñii di politiciens yi ndax kii di Ousmane Sonko moom ci jëmmi boppam bi mu nekkee ci kujje gi dafa yëkkati woon kàddoom ne dina ko criminaliser kon nag na sàmm yooyu les kàddu gor ca wax ja lu ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné di bës cloche de notification yi ngi dara bañ leen raw